tey waxtaan bi si lu muy porté wu mooy nu ñuy def pour gagner plus d'argent nu ñuy def pour koppar yi gën a yokk si jënd ak jaayum oto. asalaamaaleykum man la Baba Élite marketing pro. souvent gars yi dañ may interpeller pour nu ñuy jëndee oto Corée du Sud nu ñu koy envoyé procédure boobu def naa si ay vidéo ak yooyu. et tey dañuy focaliser wu si aspect jënd ak jaay ak bénéfice parce que produit bi gën a baax buñ la ko naree jaay si prix bi gën a yomb yaa anguille sous roche. tamit on peut pas avoir le beurre et l'argent du beurre. La plupart les gens t'interpellent xam nañ oto yi moom prix du bëri différence entre États-Unis ak Canada ak Corée du Sud. xool dàll bi di jar tamit lan mooy prix bu dee dàll bi bu bees la bu nekkee bu deuxième mai dinaa xam ne dañ koy amortir mais bu dee dàll bu waaji sol benn 6 mois mën na ko amortir presque 20% wala 30% mais bu dee dàll bi nga xam ne waaji da koo sol benn 5 ans 6 ans mën na ko amortir mu gën a tuuti. Cela veut juste dire que li ngay jënd war nga si mën a def benn recherche bu ndaw. bu fekkee da nga yor benn somme bu consistante 15 millions 20 millions nga ne da nga koy investir si oto te oto nekkul da nga koy jënd 4 fois 5 fois si sa dund boo xoolee kër ak oto benn yoon ñaari yoon nga koy jënd nga pare si. kon le minimum mooy nga def si benn recherche xam li ngay jënd xam les caractéristiques xam faiblesse oto bi ak point fort oto ki oto bi nga comparer ko ak yeneen oto par rapport ak besoin bi tax ngay jënd oto bi. boo defee analyse yooyu peut-être boo demee si ki lay jaay une fois mu wax le prix di nga xam ndax prix bi raisonnable na wala raisonnable. et souvent prix oto bu Canada ak bu États-Unis ak bu Corée du Sud mën ta tolloo. supposons bu dee yenn SUV yi comme ay Ford comme yenn Ranger yenn Chevrolet yooyu côté États-Unis bi la gën a yombee mais bu dee une voiture coréenne comme genre Hyundai, Kia, Genesis yooyu ce sont des voitures coréennes. kon prix bi ku lay jaay États-Unis bu la waxee ne mën na la jaay comme auto Kia wala Hyundai bu gën a yomb bu ñuy defaree Corée du Sud nekk même option am na lu si làqatu. ñun tamit pareillement buñ la proposé oto boo xam ne Canada lañ koy defaree exporté ko Corée fayal ko taxe bu gënee yomb oto bi nga xam ne moom la ki ne Canada proposé la am na lu làqatu si oto bi. supposons nga bëgg a jënd benn Ferrari mënuñu la ko jaay prix bu ndaw comme ma ne la tamit dama lay jaay benn Hyundai Genesis 2020 wala 2021 loolu mënta nekk oto bu yomb ndax oto de luxe la. oto boobu même ñun buñ ko jëndul coréen dañ koy jënd dawal ko même bu ko coréen jëndul tubaab bi ne fii dañ koy jënd di ko yóbbu seen réew. de ce fait ku bëgg a jënd oto bu baax li gën a important mooy nga am xaalis bi nga xam ne da kay mate ndax oto bu bees caractéristique yëpp nekk si mënuñu la ko jaay prix bu yomb. le plus souvent on m'interpelle pour oto buy jar 20 millions man boo ma interpellé li may def léegi ban formule laay def damay xool li oto bi di jar internet directement ñu calculer transport bi parce que léegi fi mu toll nii ñu ngi nekk si mois de mars 2022 prix benn oto transport benn oto da lay dikk 1,5 million. loolu la ñuy jël prix oto bi yokk ko si ma teg sama commission soit ça dépend si valeur oto bi mën na nekk benn 300,000 mën na nekk benn 500,000 mën na nekk benn 1 million mën na ko ëpp tamit parce que am na oto yoo xam ne nit ñi dañ ko fiy jënd ba 100 millions te 100 millions nga am si benn 1 million motul sax 10%. kon loolu dañuy permettre ñu mën a def suñuy frais fii nii ak yooyu. kon ki lay jaay oto bu la waxee ne da lay jëndal oto te du si teg 100 francs du si am dara loolu xel nangu ko mais ki lay jaay oto tamit bu si naree teg yenn bénéfice yi dafay gaañ ki koy jënd. de ce fait ku bëgg a def business oto bëgg si gagné li ëpp solo mooy nga jënd oto bu baax jëndee ko prix bu normal. oto bi lu mu deedee di nga si gagné lu mu deedee benn genre 20 à 25%. mais mënoo jënd oto gagné si lu ëpp 40% 50% loolu da ngay léser client bi. mais ñun tamit en tant que intermédiaire commercial parce que ñun
dañuy gis benn oto par internet ñu publier ko client bi nekk fii nii bu gisee nga publier de dara bu ko neexee dalay commander ñu yebal la suñu bureau nga fay ñu jënd kon ñun oto boobu mënuñu si teg bénéfice suñu commission la ñuy teg mais bu dee oto boo xam ne dañ ko jënd fii nii ñun suñu xaalis boobu transporter ko ba Sénégal fayal ko dédouanement boobu da ngay teg bénéfice da ngay wuti benn genre 15% wala 20% quoi mais bu dee commission booy teg si oto boobu ay 0,4 wala 0,5 wala 0,9% ngay teg pour am benn kii bu ndaw donc li may gën a ñaax nit ñi rek mooy ku bëgg a jënd oto business bi yaatu na man maa ngi fii yeneen nit a ngi fi gars yi bëri nañu mais li ëpp solo mooy nga xool li oto bi di jar Sénégal nga xool say frais nga teg si benn marge xam comme oto bi boo ko jëndee woon fii benn 20 millions transportel ko benn 1,5 million fayal ko dédouanement benn genre 6 millions mu dikk la benn 27,5 millions ki la koy jëndal boo ko fayee 500,000 oto bi nga war ko mën a jaay benn 32 millions 30 millions ça vaut le coup ndax kii dem bay def business oto day laaj nga am benn somme bu consistante mais tamit il faut que ngay nangu sa xaalis di xaar ndax bagage booy jënd réew ak réew boobu commerce international la boo ko tak nga soxla benn affaire dem Sandaga jënd ko mu jox la léegi nga kii te oto bi ngay jënd war si mën a gagné benn bénéfice bu 4 millions bu 5 millions loolu dafay jar nga toog xaar benn 2 mois 3 mois voire 4 mois même parce que conteneur yi trajet bi dafa yàgg procédure bi fii dafay jël temps boo ko anee ba Sénégal tamit dédouanement bi ak instant bi ngay amaat sa client pour jaay dina jëlaat temps li ëpp solo si business bi mooy am oto bu baax nga jënd oto bu baax benn bu egsee Sénégal tamit nga xam ni ngay jaayee ndax am un produit de qualité am na solo mais am des techniques de vente moo ëpp solo si jaaykat ndax dañ ne or amul valeur mais ça dépend si loxo wala baat bi kay takk rek moo ko mën a may valeur oto boo am Sénégal mu nekk oto bu baax nga jënd ko fi nga ko war a jëndee amal ko le client idéal qui va mettre un bon profit même te profit boobu boo ko amee benn yoon ñaari yoon ñetti yoon dina la mën a permettre nga développer sa business ñu bëri nag ñu ngi may woo dama bëgg a jaay oto business bi daf ma neex ak yooyu mais ku si bëgg a dugg vous êtes les bienvenus ah man je suis prêt à partager am naa si expérience bu ndaw te ku ma laaj li ma si jot a xam mën naa ko partager ak yow li ëpp solo daal mooy nga am benn fonds de commerce fonds boobu mu bañ a nekk sa benn fonds bi nga xam ne da nga ne si laa yaakaar pour mën a fay sama néeg wala pour war a mën a gérer quotidien bi ndax fonds boobu day nekk benn genre fonds d'investissement da nga koy teg foofu benn at ñaari at ñetti at mu mën a jur xaalis bu bëri mais bu dee oto bi da nga si yaakaar ne dama war a jaay sama oto pour fay sama location dama war a jaay sama oto pour jëndal sama doom yi li ñu war a demee école loolu boo ko naree def rek ki lay jëndal oto di nga ko teg pression yow tamit pour jaay sa oto dina la mettre pression ba doo am teeyaay lañ koy waxee sax sa teeyaayu bakkan pour mën a xam le client idéal pour mën a jaay sa oto mais bu dee da nga am benn somme ne somme bi dama ko bëgg a développer fekk 4 ans fekk 5 ans ndax projet du benn fan du ñaari fan projet bu ñuy wax un projet de commerce on parle de 5 ans on parle de 10 ans on parle de 20 ans ndax xaalis bi da nga koy investir te doo ko yàkkamte xaalis boobu bëggoo si dara da nga koy jël lu mu jur nga dugalaat ko si biir boo ko defee benn 4 ans 5 ans xaalis boobu mën na nekk xaalis bu takkoo peut-être nag ñun sénégalais amuñu culture entreprise mais entreprise du pour benn at du pour ñaari at du pour ñetti at te nekkul pour yow kese entreprise bi même yow boo fa nekkul entreprise boobu keneen war na ko mën a jël développer ko même yow boo fa nekkul keneen war na mën a def liggéey boobu à votre place donc c'était juste sama expérience boo xam ne dund naa ko si wàllum oto beeg yooyu te ñu bëri dañ lay woo di la laaj oto bu cher ba ko jënd prix bu ndaw loolu xel nangu ko parce que ku bëgg produit bu baax il faut nga def si benn somme bi mais tamit yow sa oto boobu bés bu demee ba Sénégal nga war ko jaay parce que man sama cible bi yëpp mooy les clients qui sont au Sénégal parce que les gens me disent Baba pourquoi tu parles pas français dans tes vidéos pourquoi tu parles pas anglais dans tes vidéos mais peut-être sama base Sénégal la oto yi may jënd 90% yëpp Sénégal lay dem donc
damay focaliser aussi clientèle bu Sénégal bi à 100%. Donc daal li may wax gars yi mooy ku bëgg a jënd oto on est là, vous êtes bienvenue. Suñu place mi ngi nekkee Médina rue 20 angle 45 te on est à la Corée du Sud. Yàlla mi ngi ñu fi sutura ñu ngi nekk si jëndum oto beeg jaayum oto ki oto bi, bien vrai que ñu ngi nekk si yeneen domaine di ko ki développé. On a une bonne réputation ici. Les Coréens commencent à nous connaître bien. Xam nañ ne communauté sénégalais bi gars yi ñu baax lañ, liggéey la ñuy def après dem seen gàlle toog amuñoo xaarma yàlla kenn. Ku si bëgg plus d'information mën nañu contacter suñu WhatsApp wala suñu page Instagram wala suñu Facebook. Mën nañu ko jëndal ay oto du kii dugal ko. Wasalaam, jaajëf gars yi.